wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilah wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah sayyidi al-awwalina wal akhirin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmi ddin. ñoo ngi nuyu xadara bi yëpp ñoo ngi sant xéewal yi di sant liñ sant xéewal yi. mu ne man yashkuril maarufa fallahu zaidu. képp koo xam ne su la yàlla defalee da ngay sant yàlla def lay yokkal loolu alquran a ko wax. ba muy wax ne wala la in shakartum la azidannakum la in shakartum nuunu tawkid amu ci. su ngeen santee nuunu tawkid amu ci waaye def ne la azidannakum nuunu tawkid baa nga fa nekkul sax xafi waaye saqil la azidannakum su ngeen ma santee ma yokkal leen. ba muy wax su ngeen ma santee indiwu ci nuunu tawkid dëgëralu ko waaye ba muy wax la azidannakum danaa leen dollil yàlla dafa indi laamul qasam la wallahi ngéñ naa ci sama màggaay la azidannakum mënoon na wax rek la azidankum danaa leen dolli mu nekk nuunu tawkid alxafiif waaye la azidannakum danaa leen dolli. kuy def ngir yàlla moom foo toll rek yàllaa ngi lay wax wala day naa mazidun ndollal gaa ngi si ñun. alxuraan def ne man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaaliha ku def benn bu baax man yàlla dencal naa la ay fukk yu baax ndax yàlla dafa bëri la lu baax amul lu bon. soo defee benn bu bon rek la lay fay ndax moom amul yu bon waaw. man jaa bi sayyiati fala yujza illa misluha alxuraan ne ku indi lu bon rek benn boobu rek lañ lay fay waaye ku def benn bu baax ñu fay la fukk ndax yàlla yu baax la amul yu bon. man nag bëgguma ngeen bokk ci ñooñu di def benn bu baax yàlla di leen fay fukk déedéet am na ñoo xam ne alxuraan nee suñ defee benn juróom-ñaar téeméer la leen di yàlla di fay. mooy masal lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin. alxuraan ne am na ñuy jël benn pepp jiw pepp bi sax juróom-ñaari gub bu nekk am téeméeri pepp kon juróom-ñaari gub bu nekk téeméeri pepp day nekk juróom-ñaari téeméeri pepp maanaam pepp te benn pepp nga jiwoon xam nga ñooñu bëri le nañ waaye bëgguma ngeen bokk ci ñooñu ba léegi dama bu ngeen passé ñooñu am nañu yàlla di wax innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi gayri hisaabin am nañu yegg ci maqaama saabiruna ñooñu yàlla leen suñ defee lu baax su ma leen di fay bi gayri hisaabin kenn mënu ko compter malaaka yi mënuñoo compter loolu nit ñi mënuñu ko compter jinne yi mënuñu ko compter la ngeen indi addiya keroog damaa bëgg ngeen yàlla dugal leen ci cadre boobu su leen di fay mu fay leen bi gayri hisaabin fekk kenn mënu koo lim kenn mënu koo compter yàlla mën na ko te dana ko def ndax jëf ji dafa tabaxu ci yàlla. di wax suñ dars tey bii moo ngi tàmbali wakun mutawaadian xayiyan wa layyinan wakun xasanal axlaaqi ma kulli zarrati mu ne wakun mutawaadian mu ne na nga nekk ku suufelu xayiyan na nga nekk ku bëri kersa wa layyinan na nga nekk ku nooy wakun xasanal axlaaqi na nga nekk ku rafet ay jikko maa kulli zarratin ànd ak bépp zarra gu yàlla sàkk bépp pepp atom gu yàlla sàkk rek na nga rafetal jikko sa digganteeg loolu yii ay qualité la bu nekk rek mën na dars ndax buntu suufelu ak wàccee sa bopp suñ ci duggoon mën nañ dem fii ba fajar xëy na ngeneelu wàccee sa bopp ni mu yaatoo ni mu réyee mu ne wakun na nga nekk mutawaadian aji suufelu mu ne yow jullit gi surtout maa yow tiijaan gi na nga nekk ku wàcce sa bopp suufelu gis naa yonent yàlla aadama mi yàlla njëkk a yónni ci yonent yi ba ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam xool naa yonent yëpp gisuma ci koo xam ne daa réeréelu ñoom ñëpp dañoo wàccee seen bopp dañoo suufeel seen bopp ndax nit ki nag su la yàlla dénkee dara dangay wàccee sa bopp waaw képp koo gis muy funkulu di yëkkati boppam nee ko dara nekku fa su fa dara nekkee rek nit ki day wàcce boppam jaafaru sadiq moo ne woon tajidu aktharal ulamai ilman aktharahum tawaaduan mu ne soo xoolee ku ëpp borom xam-xam ci borom xam-xam ki ci ëpp xam-xam mooy toujours ki nga xam ne moom moo gën a wàccee boppam maanaam su yàlla defee ci yow dara rek da ngay wàcce sa bopp waa ji nee ne barigo bi nga xam ne daa fees soo koy bërëng kenn du dégg yëngatu gi waaye barigo bi nga xam ne dara nekku ci soo koy bërëng kenn du dégg ndax dara nekku ci
wali yi nag danañ rëy rëylu wali yu rëy rëylu yi am nañ yonent bu rëy rëylu amul waaye wali yu rëy rëylu yaa ngi fii nii soriwul soo wàccee fii rek danga gis wali yu yàlla yu bëri yoo xam ne kenn attanu leen te dara nekkul ci bopp yi ndax wali yu dana nekk jaahil xam leen loolu wali yu dana nekk jaahil nit dana nekk wali yu yàlla mu sopp yàlla yàlla sopp ko te fekk bopp bi dara nekku ci mais nañ jàng soo jàngul koy dangaa rëy rëylu yow xamoo te nangu woone xamoo foofu la réeraange yem foofu la rëy rëylu yem ndax wa min ajabil ashyaai annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri wa man yactarid wal ilmu anhu bi maazalin yara naqsa fi ayni lkamali wala yadri mu ne wa min ajabil ashyaai bokk na ci gën a yéeme ci mbir yi annaka la tadri yow xamoo d'accord soo xamoon ne xamoo du am problème waaye wa annaka la tadri bi annaka la tadri yow yëgoo sax ne yow xamoo pour yow dangaa xam waaye nag wa iza tazanna fi lwihaadi bi annahu fawqa almisaadi fa zaaka jiddu murahid borom daale bi nee na wa iza tazanna nit ki su yaakaaree fi lwihaadi booba moo nga ca pax ya mu yaakaare bi annahu fawqa almisaadi moom moo nga ca kaw montagne fa zaaka jiddu murahid kooku day caaxaante yëgu soo xamul woon te yëg ne xamoo neex ngaa saafara ndax ku feebar te nangu na ne dafa feebar kooku moom duñ ko yóbbee nañ ko faj waaye ki feebar ba wopp bay waaj a dee te jàpp ne moo gën a wér ñëpp réer xamoo dara nga jàpp ne dangaa xam mu ne nag foofu la réeraa nga yem te loolu sax bokk na ci réy réylu mu ne ma man yaatarit képp kuy gaaru di weddi te wal ilmu anhu bi maazalin te yow ba ngay weddi amoo ay argument yooyu weddee àndoog xam-xam yara naqsa fi aynil kamali wala yadri da nga seen lu mat nga gis ne dafa wàññeeku nga seet lu wàññeeku nga yaakaar ne dafa mot parce que nattukaay bi moo fa nekkul mooy xam-xam bët yi maa ngi koy yërëm ba muy xool ku néewi yaakaar na daa pata ceene wa mantifaau axi dunia bi naziratin isa stawat indahul anwaaru wa zulamu Abu Tayyib nee na wa mantifaau axi dunia bi naziratin yow ngir yàlla kiy dund ci àdduna sa bët yi lan lañ lay njëriñ soo demee ba leer ak lëndëm yem ci yow su nekkee ne soo gisee leer gis lëndëm doo ko ràññee sa bët yi lan lay njëriñati ci àdduna kon ndekete wali yu rëy rëylu yaa ngi fi ñoo ngi ni wàccal foofu rek léegi leen gis bokk na ci rëy rëylu nit ki xamoo te nangoo jàng te tamit yaa ngeeg ñoo xam ne xamuñ te nangoo leen bàyyi ñu jàng loolu musiba la ñun yàlla def ñu dimbale bàyyi bi mu ñëwee li alxuraan njëkk a tàmbale rek ci loolu la déparé mooy jàngal rek jàng leen bàyyi def nañ jàng rek toujours suufeelu wàccee sa bopp ku suufeelu wàccee sa bopp jàngaro goo nekk rek dina neex a faj rëy rëylu nag su fekkee réer bàyyi ne dëkk na rëy rëylu su ñëwee gane si réer dëkk na dootu fa jóge réer su gane see rëy rëylu dëkk na dootu fa jóge abadan ñoo ngi musul yàlla ci loolu gis nga ku yàlla sol dara da ngay wàccee sa bopp bàyyi ña sa delaan misaal la ci Cheikh Tidiane misaal la ci yonent yàlla xam ne misaal la ci xam nga ñun fii da ngay nuyu sa sëriñ sax di fóon loxoom Cheikh Tidiane mosu koo nangu sax Cheikh Tidiane mosul nangu loolu malgré que loolu dara nekku ci parce que tabarruku la rek barkeelu la rek yaakaar ne barke la te saaba yonent yi am nañu ko doon def yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye Cheikh daa wàcce woon boppam ba du doon nangu loola Baye Niass radiyallahu anhu ñi fekkee dund ak moom nettali nañ suufelu gi nekk ci moom jéggi na dayoo ci yenn saa yi waaye nag soo bëggee xam lépp nu meloon dellul ci cheikhaani rek wa qurbuka qurbu shamsi wa shamsu qurbuha ila al ard qurbun kaana fi tayyihi bu'd mu ne Baye yow wa qurbuka jege la dangaa jege lool wàccee sa bopp waaye wa qurbuka sa jege gi qurbu shamsi daa mel ni jegeeg jant da nga toog ak Baye Niass mu wàccee boppam lool nga yaakaar nit la rek comme yow nit la naam ko yaakul bi ma taakul wa yashrabu bi ma tashrab loolu la gaa yi waxoon wala in ataatum basharan mislakum innakum idan la xaasirun nit la comme yéen rek su ngeen ko toppee da ngeen di perte loolu nag toujours doomu aadama yàlla dafa sàkk nit ki dafa am ruuxu am yaram mais ruuxu bi moom asamaan la yaram bi suuf la suuf dafa lëndëm ruuxu asamaan la dafa leer nit ki su yàlla bëggee mu texe day jël diisaa yu suuf si ak lëndëmaay gi mu leeral ko alxuraan ne wa ashraqatil ardu bi nuuri rabbiha suuf si daal di leer ci leerug yàlla gi gis nga suuf si su leeree ci leerug yàlla gi yaram bi day am nuuraaniya daal di dund ko ruuxu gi nit ki day woyof macha allah foofu du mën a diis law shahadat aynaka yawma tazalzalat ardu nufuusi wa dakdakat ajbaalu la raayta shamsa alxaq yazharu nuuruha inda tazalzuli wa rijaalu rijaalu
Cheikh Hassan Dem laa dégg muy woy bayt bi boobu man xale laa waaye jamono jooju soo bañee ma mokkal dara rek bu ko wax moo ngi tëdd maa ngi koy fàttaliku mu jël loxo càmmoñ bi sëpp ko ginnaaw diggante biñ defee wasifa jëm julli gee mu daal di sëpp maanaam concu càmmoñ ji mu daal di xaw a mel ni kuy bind ne law shahadat aynaaka yawma tazalzalat ardu nufuusi wa dakdakat ajbaal sa bët yi su demoon ba yàlla may la nga gis arda nufuusi mooy suufuk bakkan yi la wax yawma tazalzalat ba yëngatoo ardu nufuusi suufuk bakkan yi wa dakdakat ajbaalu doju am yi lu dul yàlla yi di mokk di rumbaxu comme na yonent yàlla Moussa dojam nga rumbaxee woon mokkee woon mu ne bu boobaa la ra'ayta shamsal haqqi da nga gis jantik dëgg gi yazharu nuuruha leer gaa ngi feeñ inda tazalzuli bay dojo di mokk bay suuf sa di mokk bay suuf sa di yëngatu mu ne wu rijaalu booba góor ña rijaalun ay góor lañ gis nga bàyyi wa qurbuka cheikhaani ne bàyyi jege nga lool wàccee nga sa bopp lool waaye wa qurbuka sa jege qurbu shamsi jegeeg jant la fi mu ne nii ñun ñoo ngi xam nga ci leeraayu jant wa alawta qadran fa sha'na kan xifaadun wartifaa danawta dangaa jege tawaadu an ngir li nga wàccee sa bopp waaye nag danawta tawaadu an wa alawta dangaa kowe qadran sa garaat sa maqaama kowe na lool xoolal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci bàyyi ni mu ko misaalee da daan toog ak sahaaba yi ak wàccee gi mu wàccee boppam nit da daan ñëw sax di wax man minkum muhammadun kan ci yéen mooy muhammad yonent bi ne ko man la wàccee boppam ba su toogeeg saaba yi doo xàmmee kan mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam noonu la mbir mi da ngay wàcce sa bopp pour ñu mën laa njëriñ am na nooy kowee kenn du la mën a njëriñ ndax asamaan bi suy taw bi su wàccee montagne yi duñ ci am dara waaye nag place yi suufee yi soo ñëwee toujours su taw bi tawee soo ñëwee fekk fa ndox la yaskunu saylu alal ajbal bi xam nga lam la bàyyi ni radiyallahu anhu mu ne walaangaan du dëkk ci kaw ay doj kon li muy firi mooy nit ki wàcceel sa bopp soo wàccee sa bopp imdaadaat rabbaane yooy jóge ci asamaanu péeyug yàlla gi mën a taw nag nga taataan ko ci sa dënn yàlla nañu yàlla may wàccee suñu bopp yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam def ñu jàngal leen mu ne iza ra'aytumul mutakabbirina fatakabbaru alayhim su ngeen gisee ñu rëy réylu leen seen kaw ndeke fan lay rëy réylu di dagan mooy soo gisee ku rëy réylul ci kawam ba mu xam ne rëy réylu du njëriñ dara mu ne iza ra'aytumul mutawaadi'ina fatawaada'u lahum su ngeen gisee ñi suufee lu wàccee seen bopp na ngeen suufeelu wàccee seen bopp seeni kan ku réeréelu moom réeréelul ko am rek yonti yàlla iblis waaw su ma waxee yonti yàlla iblis danga ma laaj fan lañ ko yónnee waaw yonti yàlla iblis yonenti la yonenti bi nee na bu istu haadiyan wa laysa li min al hidayati illa man hadahu llah wa bu isa iblisu gaawiyan wa laysa lahu min al gawaayati illa man aghwahu llah yàlla def maa yónni may jubal njub gi nekkul sama loxo ci loxol yàlla la nekk ñu yónni iblis la wax wa bu isa iblisu ñu yónni iblis gaawiyan muy dëngal mu nekk ku dëng waaye wa laysa lahu min al gawaayati illa man aghwahu llah ba léegi ndëng gi ci loxol yàlla la nekk nekkul ci loxol iblis kon yonti yàlla iblis ba mu ñëwee lan la njëkk a mooyee yàlla mooy daa rëy rëylu su ñu dalal aadama mu ne aadama ñu sàkk ko ci ban ji lu ñuul man ñu sàkk ma ci safara di leer booba xamul nag problème la créé te problème boobu moo ngi daw ba léegi waaw mooy diggante xees ak ñuul musiba la ñoo ngi koy waxtaane démb rek ci Malick Sy man leen njëriñ li ci ñett la nekk rek ci weñ gu ñuul ci ndox mu ñuul ci doj gu ñuul maanaam doj gu ñuul weñ gu ñuul ndox mu ñuul xam nga alxuraan def ne wa anzalna alxadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas maa wàccee weñ gu ñuul man maa ko wàcce am na ay jafe-jafe yu ci nekk waaye am na ay njëriñ yu bëri ma ne ñaari kàddu yi ci la yàlla tënk adduna bi yëpp ci li ñuy dox tey maanaam am na jafe-jafe mooy soo xoolee bomb yëpp ñoo ngi ko créé ci weñ amul buñ créé ci bant bomb yi ñi nga am na ci yoo xam ne soo ko sànnee ci 5 minutes adduna bi yëpp jeex ci weñ la jaas yi ci weñ la pistolet yi ak yeneen yi reyaate yëpp baasum sadirun yàlla ne ne jafe-jafe ngi ci njàmbaar ak ñeme ak jafe-jafe waaye wa manaafi yàlla ne ne ci weñ am na njëriñ gi mooy technologie bi tey fii ñu taxaw nii tey li ñuy waxtaane xëy na waa Canada waa États-Unis yaa ngi dégg de waa Europe ba fii ba Chine ñoo ngi njëriñu ci waxtaan gi nga xam ne ñoo ngi koy waxtaane li ko waral ba léegi weñ gu ñuul la weñ gu ñuul daa am njëriñ ci ñaari kàddu ci ñaari anam wa anzalna alhadida fii man maa wàcce wa anzalna dañoo wàcce alhadida weñ
secret la ci waatu wàccee gi sirru la parce que kenn gisul weñ ci asamaan gi di taw weñ mais man maa ko wàccee yàlla ne man maa wàccee samaaniyata azwaajin mina da'ni isnayni yàlla ne maa wàccee xar yi ci asamaan mosoo gis xar buy lang jóge ci asamaan secret la ci wàcc gi mais man maa wàccee alxadida weñ ci ban saar ci saaru weñ nga xam ne secret la secret moo ngi foofu ci wàllu technologie soo liiree aaya gi fii ba'sun shadiidun wa manaafi'u linnaas laa wax nit ñi ci ñaar yii nañ ko jàngat ñu fekk àdduna bi yëpp yàlla tënk na ko ci fii ba'sun shadiidun ak wa manaafi'u linnaas mais weñ gu ñuul ma ne secret la nañ ko gestu weñ gu ñuul moo tax avion yi di naaw ay weñ lañ taxale ñu yéeg ci kaw yenn lu ma junniy ton nga yaa nga ca kaw da ngay nelaw ba yeewu dem jàpp yaa ngi dégg ñëw wirdu ba tàyyi ñu indi la lekk nga lekk nelawaat liir ba nga sonn te fekk ay weñ lañ taxale ñoo ngi ci kaw jaww ji di naaw mais weñ gu ñuul la mais weñ gu ñuul gi yàlla ne manaafi'u linnaas def naa ci ay njëriñeel nit ñi Baye Niass jël haut-parleur Baye Niass jël micro takk ko ci rajo ñu ne micro kenn waru koo takk ci rajo ndax waxukaay la nit dañ ciy sabar dañ ciy nangam ak nangam Baye ne manaafi'u linnaas Baye ne yàlla maa wàccee weñ te weñ am njëriñ ña ko doon critiquer fekk si nañ ko ci jàkk boo gis tey am na weñ gu ñuul weñ gu ñuul lu tax mu ñuul weñ gu ñuul dama ne njëriñ ngaa ngi ci weñ gu ñuul njëriñ ngaa ngi ci ndox mu ñuul nee naa leen meew ndox la waaye mën nañ la ko tere soo amee suukar ndax suukar a ngi ci meew boisson bu ndox la mën nañ la ko tere ndax soo amee suukar ne bul naan yaa ngi dégg de ndox yi bëri nañ yaa ni waaye nag ndox mu ñuul kenn du ko tere kenn ndox mu ñuul secret la goo xam ne adduna bi yëpp dañ ko soxla lu tax ñu ne ko ndox mu ñuul waaw parce que ndox kese la dara jaxasoo wu ci man na ak doj gu ñuul doj gu ñuul gi lu tax ñu ne doj gu ñuul ñoom moo ngi ci kaaba gu ñuul gi loolu mooy firi jaam ju ñuul ji yàgg naa leen wax ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee ne doj gu ñuul gaa ngi nii alxajarul aswadu yaminullahi fi ardihi fa man lam yudrik bay'ata rasulillahi wa masaha alxajara faqad baaya allaha wa rasulahu doj gu ñuul gi mooy ndeyjooru yàlla ci kaw su doj gu ñuul xam nga doj kay sëñ bi li Umar wax la rek Seydina Umar ba muy foon doj gi xajarul aswad mu ne ko alimtu annaka xajaran la tadur wala tanfa xam naa ne doj nga kese mënoo njëriñ dara walaw la anni raaytu rasulallahi yuqabbiluka lama qabbaltuka su ma gisuloon yonent bi di la foon du ma la foon doj nga kese ay doj rek lañ doon sujuudal démb balaa lislaam Umar ay doj la yoroon ay yeneen ñeneen mais doj mais su yonent bi waxee doj gu ñuul gi mooy ndeyjoor yàlla doj di ñëw di nekk ndeyjoor yàlla ci kaw suuf xamal ne du doj bi soo gisee mu yóbbu la ba ci ñuul bi jàppal ñuul bi doj gu ñuul gi ndox mu ñuul mi weñ wu ñuul bi ba ne njëriñ gaa ngi foofu mu ne doj gu ñuul gi mooy ndeyjoor yàlla ci kaw suuf li Baye waxoon rek boo ma rombee doo ko gis de Baye Niass la dellaan moo ko wax kon wa qurbuka sa jege yow Baye qurbu shamsi jege jant la wa shamsu qurbuha ila al ardi qurbun kaana fi tayyihi bu'du suufelu Baye xool ko fii rek ci Cheikhaani tënk na ko lépp ci wàllu zahir nag Barham Diop dana la wax ne am na sax ku ñëw di seet Baye raw mu ko mu toog ci buntu kër gi ne ana sëriñ bi mu ne ko waxal sa soxla lii la ñuy wax ci dage yi buur aayul dage aay waaye yow dinaa la wax samay soxla yow te nga waawoon sëriñ bi rek xamul sëriñ bi lay wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon yu jaalisuhum fi haalihim in takallamu takallama maahum wa huwa in dahiku dahik gis nga tawaadu njëriñ yi njëriñ yi wàcce sa bopp Iblis moom ma doon wax yonent Yàlla Iblis xam nga dafa mooy yàlla ci rëy rëylu yonent yàlla Adama alayhi salaam yàlla dafa dëxëñ ci moom secret dëxëñ ci moom mbóot Iblis su wàcce woon boppam ak xam-xam gi ko yàlla may xam nga xam-xam yëpp Iblis ràññaane na leen xam-xam yëpp ñoo ngi ci Iblis law kaana al ilmu salaah al fata la kaana Iblisu nazir al junaydi xam-xam su nekkoon ne rek mën na la njëriñ te jikko ju baax àndu ci ak wàcce sa bopp konoon danaa wax Iblis moom ak limaamul junaydi nooy maqaama ca yàlla kon limaamul junaydi maqaama màgg na lool mooy imaamu taifa a suufiya ci fi zamani yi waaye xoolal kooku ni màgg ñu ne Iblis de su nekkoon ne rek ragal na yàlla boole ko jikko ju rafet ak wàcce boppam ba sujudal aadama comme na mu ko waree sujudal ndax yàllaay jël ngeeneelam di ko dëxëñ fu ko neex konoon Iblis dana mel ni limaamul junaydi waaye li ko xañ loolu mooy rëy rëylu yaa mudda il kibri ijaban bi suratihi unzur xilaalaka inna natna tasribu law yaalamu nnaasu mimma fi butunihim mastashara al kibra shubbanun wala shibu su nit ki xamoon lu nekk ci biiram mu ne kenn du rëy rëylu ci kaw suuf moo tax
iblis moomu yàlla ne ko uxruj minha fa innaka rajimun wa inna alayka laanata ila yawmi ddin génnal ci pay bi dàq naa la ci xadara bi yow mi dàq naa la ba ila rëbb naa la ba bés pencum yàlla ndax lan dangaa réy réylu moo tax Umar ibnul Farid ne falaw kunta bii min nuqtatil baa'i xafdatan rufita ila ma lam tanalhu bi xiilati mu ne pay yàlla bi nee na ma soo meloon ni man ci suufelu ak wàcce sa bopp ni tomb bi nekk ci bismillaay bi suufee ak wàccee boppam xam nga tomb boobu li ci yàlla dexeñ ci xam-xam yàlla rek a ko xam kon rufiita danaa la yëkkati ilaa maalam tanalhu bi hiilati ba yóbbu la ci loo xam ne mënoo koo am ci pexe kon ndekete ngëneel yépp moo ngi ci wàcce sa bopp yàlla nañu yàlla may loolu يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا واجعل مؤونتك العظمى لنا مددا يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا واجعل مؤونتك العظمى لنا مددا ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالعبد يعجز عن إصلاح ما فسدا يا سدوة الله هلي أقدم عربته وشتتي شمل أقوام بنختلل الله أكبر سيف الله قاطعه وكل مرتبه بإذنه مهبطه أستودع الله أحبابي وأمرهم والدين والمال والآباء والجسد والروح والعقد والإيمان والخلاد والدار والبر والبستان والولد والعلم والجاه والإخوان كلهم والصحب والسهر والجيران والبلد وكلما أنعم الباري علي به وهو الحفيظ بما استودعته أبدا يا من يجيب دعاء المضطر بالظلم يا كاشف الضر والبلوى مع الصقم إن كان أهل التقى فازوا بما عملوا فمن يجود على العاصين بالكرم اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وهادرنا وغائبنا وطائنا وعاسنا اللهم فرج عنا سيدنا اللهم فرج عنا سيدنا اللهم فرج عنا سيدنا يا ركن معتمد وإسمة اللائذ وملاذ منتجئ وجار مجاري يا من تخيره الإله لخلقه وحباه بالخلق الزكي الطاهر أنت النبي وخير عصبة آدم يا من يجود كفيد بحر زاخر يا سيدي إنا نسير بقفرة زاد الحجير بها وقل الماء يا سيدي كل النجاة شفيعنا يا خير من شهد له شهداء يا خير مخلوق وأفضل مرسلين وشفيع قوم أذنبوا وأساءوا أنوارك العظمى إذا ما أشرقت يوم القيامة فالورى سعداء وصل على سيدنا محمد الخاتم لما أغلق والخاتم لما سبقنا صراط الحق والهادينا صراطك المستقيم على آله حق العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتح سعد الفاتح جالة الإسلام بالله.